xasida gi sëriñ bi an ko tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim bismillah ci turu yàlla lay tàmbalee samay wax kon ndax dañuy wax bismillah looy def lu ne di ko tàmbalee day tax mu am barke noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam diglee arrahman yàlla mi yërëm bépp mi ndeef ci àddina yërmaandem gi day sotteeku fépp lay sotteeku arrahim yàlla mi yërëm ku ko soob ëllëg yowmal xiyaam loolu nag boo xoolee araf yi fukk ak juróom-ñeent la muy bëkk néeg yi nga xam ne ñooy wattu sawara ku koy wax nag yàlla mën na laa musal ci ñooñu ba duñ la mënal dara ba fa ngay jaar ak ñoom fa ñuy jaar du bokk nga xam doo leen bokk yoon moo tax bismillahi rahmaani rahim baax di wax looy wax rek booy dugg ak looy mën a def ci lu baax da ngay tàmbali bismillah jarul nga yegg ci arrahmaan arrahim waaye bismillah rek ngay wax léegi nag booy bind wala ngay jàng wala ngay def dara moom da ngay yegg ci arrahmaan arrahim wasalla yàlla na dooli xéewal allahu yàlla ala sayidina sotti ko ci sunu sang ba xéewalu yàlla sunu borom yàlla na yegg ci kaw sunu sang ba wa mawlaana tey sunu kilifa kooku muhammadin mooy muhammad muy tur woo xam ne kenn mësu koo tudd avant muy feeñ jamono kon yàlla da ko yenkelule maamam ja ba mu feeñee jamono rek mu ne tuddee naa ko muhammad ñam jamono tel ñëpp yéemu ci ne tudd wi de kenn mësu koo tudd kon nga gis ne kon kooku sunu sang la sunu kilifa la yàlla da koo waajal ci lépp xéewal googu yegg ci moom ci sunu sang boobu wa alihi yàlla na yegg ca waa këram wa sahbihi yeggaale ba ci ay saxaabaam ñam doon àndal te ñu gëm ko jamononteeg moom ñooy saxaaba njabootam nag mooy ñi bokkal askan te gëm ko ñoo ñëpp yàlla xéewalu sunu borom yegg ci ñoom wasalama tamu dolli ko wóolu sunu borom dolli ko wóolu tasliman ak wóolu gu gën a dollee ko rek yàlla na ko yàlla defal léegi sunu borom sëriñ bi daal di tàmbalee wax nag aaya alquran nga xam ne ci la taalifee xasida gi araf bu mat rek mu jël beneen araf bi aaya boobu mooy lan wa laqad karramna bani aadama wa xamalnaahum fi lbarri walbaxri wa razaqnaahum min altayibat wa faddalnaahum ala kathirin mimman xalaqna tafdila yàlla mu ne sunu borom tabaraka wa taala wa laqad karramna bëri na lu ñuy teral wala teral nañ ba noppi te bëri na lu ñu koy def sax bani aadam xeetu aadam ñëpp askanoo ci maam aadama ndax nit ñëpp ci moom lañ askanoo ci moom lañ meññeekoo wa xamalnaahum ñu waral leen fil barri ci jéeri ji wal baxri ak géej gi kon loolu mooy li ma ci joxal misaal rek fu ñuy dem fu sori rek dañuy war kon loolu ci teraanga sunu borom la bokk wa razaqnaahum mu wër sëgal leen min at-tayyibaat ci yu teey doomu aadama du lu gis lekk ko danga koy jox muy xemmem ne lii mën na koo lekk wala du ko bëgg koo lekk te bàyyi ma bi tey boo ko joxee dara rek lu mën a lekk rek da koy lekk kon kooku taamuwul daanaka loo ko jox rek muy ngooñ mi mën naa jóge ci suuf mën naa jóge feneen mën naa jóge nangam ripaas beeg wala yu mel noonu ak yooyu mën naa takk suuf te da koy jëfandikoo doomu aadama nag day tànn bu àndee comme xelam fi loolu loo ko jox day bëgg mu set daal di teey daal di neex wala mu ànd ak yenn ya nga xam ne am na nu muy demee sax du ko nangoo lekk kon loolu lépp ci wërsëgu sunu borom la jugee mu luy lu mu teeyal moom sunu borom tabaraka wa taala wa faddalnaahum gënal nañ ko moom doomu aadama gënal nañ ko ala kathirin ci lu bari mimman xalaqnaa ci loo xam ne bind nañ ko tafdila ak gënal yàlla gënal na ko ci lu baree bari lu mu bind sëriñ bi tàmbali nag dugg ci xasida gi loolu tarjumaan gi la kon sëriñ bi ne wajjahtu jëmale naa wajhi sama kanam jëmale naa ko sama jëmm ji jëmale naa ko li man ca ka nga xam ne baana feeñ na takrimuhu teral gi ma teral wala li man ca ka nga xam ne takrimuhu teral gi ma teral baana feeñ na alif googu dañ ko cee dolli loolu am na nuñ koy leeralee ci ñi nga xam ne ñoo jàng wàllu way ak wàllu yu mel noonu dañ ko alif xitan kon baana mooy feeñ na rek teraanga goo ko yàlla teral moom sëriñ bi nee na feeñ na fang mu doon loo xam ne koo xool gis ko te sëriñ bi moom nangu ne am na ba mu xamal ñu ko ci xasida gi kon jëmale na jëmmam jépp borom bi tabaraka wa taala waaye tamit nuy xamalaane sunu borom moomu teral gi mu ko teral feeñ na mu tekki ne fii shahri mawlidi ci weeru gàmm gii la teraanga gi la gën a feeñatee nag sax far
ba noppi rabbaana mu yar ma rabbaana mu yar ma fil baxri ci jéeri ji ci géej gi kon loolu day tegtale ne sëriñ bi jamono ji mu koy taalif ma nga ci géej gi kon nee na rabbaana yar na ma fil baxri ci géej gi yenn saa yi mu ñëw wax la ne la yonent bi sallallahu alayhi wasallam yar na ma yenn saa yi mu ñëw ne suñu borom yar na ma ndax comme nam ko waxee ci xasida Mawaahibu comme moom yonent bi li mu ko defal lu ne rek day dem ba far jébbal ko borom bi kon bu yonent bi defee day mel ni yàllaa def rek waaw kon loolu benn la daal ci ni ma ko mën a misaale kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam yar na ko ba jébbal ko boromam mottali la ca des gën koo dolli ay xéewal gën koo màngal lam bëgg lépp kon loolu mooy bayit bu njëkk bi kon jéemale naa sama jëmm ci ki nga xam ne teraangaam gim ma defal feeñ na ci weeru gàmmu gi nga xam ne yar na ma ci fekk maa ngi ci géej gi loolu mooy bayit bu njëkk bi kon loolu tawxiid lay dellu bayit bu ñaare bi mu ne lillahi shukriya fi shahri rabii huna ala ibtidaa alladi lixtaara qurbaana mu ne lillahi ñeel na yàlla shukriya samay cant fi shahri rabii ci weeru gàmmu gi huna gii nii ñu nekk ala ibtidaa yi ci tàmbali gi nga xam ne alladi la nga xam ne ixtaara tànnal na ma ko lii ñeel na ma ko ñeel ma man sëriñ bi qurbaana ma gën ko cee jege tànnal na ma ak jaamu yàlla yoo xam ne ci laa koy gën a jege moom borom bi yooyu noonu ci tàmbali googu ma nekk ca loolu noonu mu ma tànnal moom suñu borom dama ko ciy gën a jege yooyu yëpp kon ay cant la yu ko ci ñeel yu ma koy jëmale ci moom ci weer wi nga xam ne ci lañ nekk mu weeru gàmmu kon loolu ay njukkale ki sant la koy delloo ci weer wi mu tombeel muy bind xasida gi mu teg ci ñetteelu bayit bi ne qad aqbala al xayru mimman la sharika la fil mulki wal hamdi israaran wa i'laana mu ne qad aqbala jublu na al xayru yiw wi di jublu na ma yiw wi de jublu na nee na xéewal gi jublu na ma yiw wi jublu na ma jàmm ji jublu na ma mimman jugee ci ka nga xamante ne la sharika déet bokkaale lahu di ko ñeel kon sëñ bi xam le ne yiw réeréeré dikkal na ko waaye mi ngi bàyyeekoo ci ki nga xam ne amul dend amul bokkaale amul kuñ koy bokkaale fil mulki ci nguuram ga wal hamdi ak melokaanam yu rafet ya nga xam ne yeyoon na ay cant yéena ñu sant ko ci baax a baax a baax ci melokaanam yi nga xam ne moom dong ko am te kenn amu ko israaran ci lu nëbbu waaye alaana ak ci lu feeñ ñeenteel bi mu ne daawtu barra rahiman ni'ma karramana fil barri wal bahri ni'ma allahu mawlaana kon foofu day ñaan kon jugee na ci delloo na ci léppam yàlla jugee na ci sant yim delloo yàlla daa di wax aw yiwu ko yàlla ñoddil di xamle ne moom kon loolu lépp ci ak cant la ba tey di wax li la yàlla defal loolu ak cant la léegi nag mu ñëw ci ñaan ñaan nag boo koy def da ngaa war a kañ sa borom bàkk ko wooyu ko ci tur yi nga bëggee mu fekk si la ca waaw bëgg ci loolu nag ci la ko wooyee wooy na ko ci barran ci turam waaye wooy na ko ci rahim mu turam mu ne ko daawatu ñaan naa la woo naa la barran yow yàlla mi nga xam ne ku baax nga waaye rahiman ku yërëme nga kon ci yooyu la koy woo kon toll na foo xam ne yi baaxu yàlla sunu borom yëg na ko foofu te bëgg na sunu borom tabaaraka wa taala mu melokaanoo loolu ndax yàlla boo koy woo danga koy woo ca la nga bëgg mu melokaanoo ko jëmale ko ci yow ndax sunu borom am na yeneen melo yu muy melowoo wala yeneen takkaay yu muy takkaayoo ngir meloo ko fekk ay ñenn ngir mën leen a bugal wala ngir mën leen def dara ndax sunu borom daa mat koo xam ne amul benn ayib mu woo ko kon ci mbaax ak yërmande gi nga xam ne da koo takkaayoo bu matale ko sëkk mu woo ko ci loolu nag ne ko yow mi nga xam ne ku baax nga te ku yërëme nga te ni xam est-ce que karamana teral nga ñu kon loolu dafa bokk ci reconnaissance bokk ci xam li la yàlla defal yàlla ginnaaw bi mu teralee ñëpp muy doomu aadama yi am na nag ñu ci ëppante ci teraanga yi mooy ki koy ëpp lu mu koy tudd ki ko ëpp lu mu koy gën a jege kuy ëpp lu mu koy dellu ci moom ku ëpp lu muy yëg boromam xéwal yi mu koy defal su ko defee yàlla di ko gën a dolli sëriñ bi nag loolu da cay féete kaw ñëpp ndax moom lépp lu yàlla bëgg rek moom loolu du ko gënal ci dundam ci léppam ba far sun borom def waayoo ko ba ku ko waayoo rek yàlla waayoo la kon yàlla nañ bokk ci ñi nga xam ne dañuy waayoo sëriñ bi léegi kon mu ne moo tax mu ne eskay teral nañu fil barri ci jéeri ji wal baxri ak ci géej gi neexamata eskay allahu yàlla mawlaana mooy sunu kilifa kon yii woo na ko ci melokaan yi gën a rafet daal di wax tamit lim ko defal muy teraanga yoo xam ne sunu borom defal nañu ko
ci jéeri jaag géej gi yëpp parce que kii mooy sunu kilifa léegi nag mu woo lim ko woowee nag ñaan gaa ngi nii di dikk nag ndax sëriñ bi njariñ yi mu doon ñaan doon njariñ yoo xam ne dafa yem ci moom rek bu doon loolu la rek yaakaar naa du def yi mu def yëpp waaye nag la mu wax ci xasida gi rek sabab xaybatiya li sabab tax mu dem bëgg naa nekk ramu xeetu yëpp waaye bëgg naa nekk tamit ku liggéey yonent ba faaw loolu nag kon njariñ la koo xam dafa yaatu ba ñëpp xajaale ci ñëpp duggaale ci kon moo tax mu ne kawin bi kun liya fii dal yawmi tawsiatan hatta qiima li diinillahi arkana mu ne kawin yàlla nga nekkal ñu yow sunu borom yàlla nga ñu nekkal kawin yàlla nga nekkal liya ñeel ma bi kun ci kun yàlla nga yebal kun rek moom sunu borom yebal ko mu defar mbiru sëriñ bi defaraale mbiru jullit yi defaraale mbiru lislaam ndax sëriñ bi ñëpp xam nañ ne lépp lu yàlla digle ci ay digleem sëriñ bi taxawee na ci taxaw goo xam ne bu ci taxawutoon noonu bis booba loola ca lañ koy jaare rek far mujj ko sàggane ma jox la misaal comme lu mel ni julli taxawee na ko taxawaay bu rëy boo xam ne tey jii da ngay gis ne sëriñ bi ni mu yëkkatee julli tey mën nañu wax gàcce ngaalaama képp koo xam ne yaa ngi mbubboo sëriñ bi nga nekk taalibeem wala nga nekk koo xam ne bëgg nga ko wala nga jàppanteeg moom kóllëre fi mu toll nii yow da ngay daal di xam ne julli moom doo ko yemaleeg dara ndax sëñ bi gis nga fi mu teg julli dem ba ci jullee ko ci ndox ngir rek bëgg a bañ a faat waxtu borom bi leneen noonu weeru koor moom it da ngay gis xaside yi mu ko taalif ak nam ko doon waajalee mu nekkoon ci xat-xat yu metti te ko fa nekkoon da nga tal leneen lul naan da nga koy wooree comme nam ko doon wooree kon gis na lu ci nekk ci diine l'islam rek bu ñëwee dana ko taxawaay siggil goo xam ne da ngay xam ne kon wane na yoon wi sagal na l'islam mu ne kaw yi nekkalal lie ñeel ma bi kun ci kun nag ma nekkalee ci kun rek yow son borom yabalal kun daal mu nekkal ma fii zal yow mi ci bis bii nii taw siatan mu doon lu yaatu nag kun nag nekk ñëw yaatal sama mbir yëpp nga xam da nga koy indi rek mu defar sama mbir yëpp gën koo yaatal xataa uqiima ba korog may taxawal di diinillaahi sa diine yàlla ji arkaana ay ponkam ma taxawal diine yàlla ponk yi te ponki l'islam ñëpp xam nañu juróom la julli ca la bokk wax naa la ko weeru koor ca la bokk azaka ca la bokk waaye aji màkk ca la bokk nga xam ne leen lu nekk ci taxawaay yooyu sëriñ bi taxawee na ci taxawaay boo xam ne da nga naan lii de bu ko sëñ bi defut ni xamu fu ñu jëm fi doon aji màkk xawla boo demee ci raaya dama koy jàmbatee ne di bëgg naa dem ci yonent bi sax bu far sax mujj ne dem na te boo xoolee dama koy tegtalee ak nam koy waxee da nga naan lii de sëñ bi da nga naan lii rek xanaa ni mu ci waxee lii rek la ci waxee nii boo ñëwaatee ci leneen noonu xam nga wax naa la sànq misaal julli koor tamit noonu kon boo ci jël rek sëriñ bi dina ci taxawaay boo xam ne moom dong ci taxawee noonu gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon loolu da lay wan ne kon mooy ñaan gii mu ñaan ndax lu ñaan rek yàlla da koy defal ba noppi doo ko wax tudd ko kon nekkalal ma ci kun ci bis bii ma wax mu yaatal ko nag moom kun boobu ba koroog may taxawal ci ponki diine yàlla ji ba koroog may taxawal ponki diine yàlla ji loolu mooy kawin bi kun liya fii dal yawmi taw siatan hatta uqiima li diinillahi arkana fi ni yam tey ba suba incha allah muy page 2 mu ne rabbaytani faltahab lil aama ya samadi idmaana xayrin wa isaadin wa iskaana rabbaytani faltahab lil aama ya samadi idmaana xayrin wa isaadan wa iskaana mu ne rabbaytani yar na ma faltahab may na ma lii ñeel ma faltahab maye na lii ñeel ma al aama ci at mii ñu nekk nii at mii yaa samadi yow mi nga xam ne ku am aajo ci yow lay jublu te yow soxla woo jublu fenn te ñëpp ci mënuñoo ñàkk ba ñu jublu ci yow idmaana xayrin li nga ma may ci at mii nag mooy lan idmaana xayrin mooy sax ci yiw sax ci def yiw rek waaye saadan ak sax ci def ci looy texe loo xam ne des ci amee bila shaqaawa loo xam ne kenn du ci am ak texe di ak dund lu neex yàlla rek ba koro nga di ko wuyu ji loolu sax may nga ñu ci sax ci wa iskaana ak nga mayaale ñu tamit fu ñuy dëkk di fa jaamoo yàlla am fak dal ndax gis nga ci xat-xat la nekkoon ci loxo la nekkoon kon li mën ngaa wax ne ak ñaan la waaye lépp yàlla defal na ko kon mu ne yàlla yar na ma maa ngi lay ñaan nga may ma tamit ci at mii may wax yow ki nga xam ne ki ku am aaju ci yow la jëmale mooy sax ci yiw rek di def yiw rek di ko def ak sax ci loo xam day texe rek ba àjjana ji gën a kawe maak samay ñooñ ak sama ñi nga xam ne ñoo ma yaakaar ak topp sama ginnaaw ak dëkkuwaay boo xam ne des na fa mën a jaamu yàlla gu dal kon foofu mooy page 2 ci wala xad karam na ngeen ànd ak seen mbokk Ndiéga Dioum yàlla nañu yàlla may dégg ak topp lu ci jub suñu borom la bàyyi ko lu ci doonu noonu ñi ngi ñaan suñu borom jégal ñu ko
in uridu illa al islah mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.